ñaareelu session bi ñeel baccalauréat bi kat door nañ ko fii ci diwaanu Matam ca lycée bu Ourossogui fi ñu ubbi benn centre ci diwaan bi bés bu njëkk ñeel épreuve yi ñi bokk ci jury 743 kat rafetlu nañu anam yi nga xamante ni noonu la mbir mi tàmbalee waaye nag ci téeméer ak juróom fukki candidat yi ñu doon xaar fanweer yi ak benn yi teewewuñu mbir mi. lu ko expliquer mooy xam nga xale yi pendant les vacances dinañu taayal dina am ci ñoom ñoo xam ne dinañu wax ne même su ma demee du ma am dara comme que jànguma. Et puis l'autre élément c'est que ci ñuy absent ñu gën a bëri ay candidats libres lañu. C'est dire que les lycées quand même les candidats officiels seen mbokk se sont organisés pour indi leen fi donc dans de très bonnes conditions. ci xalaatu candidat yi nag épreuve yi ñu leen tàmbali jox kat ñii nee nañu jafe na ñeleen nañu kat mun nañ cee jàll. waaye Fatima Ba candidat li muy ñaawlu rek moo di ni datu examen bi jagante woo lool ak feetu tabaski bi. waaw man moom tane woon na moom franchement. waaw loolu moom am na moom parce que man moom dama nekkoon sax de gars di faju Dakar. fu mujjee dem ba Saint-Louis pour def kii comme que nu mu ko waxee sama morom bi léegi nu mu ko waxee. dafa dem ba Saint-Louis daal autorité yi mënoon nañoo jàppale élèves yi wala am ay car sax yoo xamante ne dinañu mën a indi comme man par exemple man je suis mariée am naa doom et tout. J'étais pas dans les conditions tey bi may ñëw fajar dama. ñàkkum njaatige wala sax prise en charge bi war. loolee ay waajuru ndongo ñoo ngi ko doon ñaawlu fan yi ñu génn waaye terewul ba candidat yi bokk ci département bu Kanel teewe nañu bu baax a baax examen bi waaye ndaw yi kat bége wu ñu seen kilifa yi. ci xalaatu Alassane Niane doon inspecteur d'académie bu Matam xamle na ni mboolem jumtuwaay yi war yëpp jël nañ ko ngir que ñaar. bu ñu ko laajee woon comment dirais-je les autorités de Kanel. Les députés ils n'ont pas répondu à nos propositions. D'ailleurs, c'est avant-hier même qu'on a pu régler ça. C'est vraiment une déception par toute la ville de Kanel. Une déception en tant que buñ fi doon ñëw parce que ça demande quelques dépenses. Bu ñu leen laajee ñoom defuñ ci dara. Ku ko joxe celui qui a plus participé kooku 25 000 la joxe te c'est un cultivateur même. Te mu jox ñu suñu doom pour mu ànd ak ñun. ci xalaatu Alassane Niane doon inspecteur d'académie bu Matam xamle na ni mboolem jumtuwaay yi war yëpp jël nañ ko ngir que ñaareelu session baccalauréat bi mun a amee ci anam yi mu gënee.